bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun xaw nañ dee si xaalu jazbu xayri moodi xaw nañ dee ci xaalu jazbu xayri moodi sant yàlla ak jul alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokk yi ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbokk taal bi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan émission bi xam ne ñu ngi si ànd ak suñu sëriñ mawlana mawlaakum si Ousmane mu lay ndokkeel bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm ak sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dañoo ñëwoon rek am benn question boo xam ne bëgg nañ nga defal ñu si ay leeral yoo xamante ni yu am solo lay doon ndax dañoo gis nga am taxawaay boo xam ne ci diine ji gis nañ ne ñi ngi si uteel dafa bëri lool ndax gis nañ ne am na si ñenn si jullit ñi ñoo xam ne bokk ñoo yow gis-gis ci sa taxawaay am na tamit ñoo xam ne ay tiijaan lañ ba si ñi nga xam ne sax ñooy taalibe bàyyi dañoo ute ak yow ci gis-gis bi nga xamante ni moom nga am ci taxawaay bi nga am ci di jubbanti ay kilifa yoo xamante ni ay boromi mbooloo lañ xam ne bu ñu juumee yow da nga leen di jubbanti ci public mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu tumuranke la ndax tàmmuñ di ko gis léegi nag nit ñi dem ba réeree ko di uutee ak yow ñu bëgg nag nga defal ñu si ay leeral ndax nit ñi seen diine moo yeggul ci yow fi sa diine yegg wala sa gis-gis fi mu yegg ñoom seen diine moo fa yeggul wala lan moo tax ñu uutee ak yow ci loolu rawatina ñi nga xam ne ñooy taalibe seewal xëy tamit am nañ uutee ci yow ci sa gis-gis bi wala dañoo topp seen bànneexu bakkan moo tax ñu uutee ak yow ci doxalin bii nga xamante ni moom ngay doxee wala doxalin bi dafa dëppoowul ak diine bëgg nañ nga leeral ñu si yii yëpp ndax doxalin bi moo dëppoowul ak diine tax ñoom ñu uutee si ak yow wala ñoom seen diine moo dëgërul wala dañoo topp seen bànneexu bakkan bëgg nañ daal taxawaay bii nga xam ne am nga ko mooy weddi kilifa yi nga leeral ñu ko ci diine ci alxuraan ak sunna waxu Seex Tijaan waxu Baay loolu mooy question bi nga xam ne bëgg nañ nga defal ñu si ay leeral pour jaami yàlla yëpp jëriñu si yow ndax gis nañ ne sa taxawaay njëriñ la si diine ji njëriñ la si ummatu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy question bi kon bisimilah Seex Ousmane boobu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa xabibina wa shafiina wa ala alihi wa sahbihi wa man wala gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu waxtaan bi ñu ngi koy tënk bi himmati cheikhina di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan waaye di la ndokkeel tamit ci sa question bi muy taxawaay bi nga xam ne am nañ ko mooy défendre dëgg leeral dëgg te ñaar yooyu boo koy def sa wax faaw mu am ci ñu muy daanu waaye boo ko bëggee tinki wax bi mooy uutee booy uutee ak lenn ci say mbokk jullit ak uutee boo xam ne lenn ci say mbokk sufiyanke yi danañ ci uuteeg yow wala am taxawaay ak gis-gis boo xam ne ñoom gisuñ ko jàppuñ ne it yoon la ak lenn ci mbokk tijaan yi waaye rawatina nag taalibe Cheikh Ibrahim yi ñenn ci ñoom ak ñenn ci ñiñ bokk ak xadara Mawlana Cheikhul Xayri xafisahullah wa raahu ca ñu xamee ñu lépp luñ nekk dañuy tënku ci alquran ak sunna kon mën naa la wax ne laaj bi laajal nga ko ñëpp léegi-léegi sax nit mën a d'accord nga diingat sa mbokki taalibe su ma ne sa mbokki taalibe ñëpp mbokki taalibe lañ waaye koo xam ne jiitewul mbooloo du mag ci at taalibe la bu nekk ci benn xadara
nga uuteeg moom sax léeg-léeg nit ñi dañ ko mën a nangu parce que du mag du ko jiite mbooloo waaye nag mag ak ku jiite mbooloo ak léeg-léeg mbokki taalibe boo xam ne sa mbokk la ku la jege la ci askan yooyu nga xam ne dafa diis lool ci li ëpp ci nit ñi bu fekkee yaa ngi am taxawaay bu mel noonu ñu laaj la ko nga leeral ko dana nekk mbir mu am solo ci ñëpp nag bon leeral taxawaay bi nag mën nañ koo jaaree ci alquran wala ñu jaarale ko ci hadis wala ñu jaarale ko ci waxu sufiyanke yi wala ñu tontoo question bi ci ay waxu baay wala ñu tontoo ko ci ay waxu Mawlana Cheikhul Xayri ak tamit ndax mag ñi taxawaay bi ma amoon nañ ko wala amuñ ko wala bu dee amoon nañ ko ndax daa feeñul moo tax wala ndax juñu nañ ko ci seen téere yi ak lan moo tax taxawaay bi tumaranke loolu laaj la boo xam ne bokk na ci laaj yi gën a am solo ci jamono bi ñu toll waaye suñ waxtaan tey suñuy ton tey dañ koy tënk rek ci sunna ci hadis li ñuy def nag dañ caa uutu Mawlana Cheikh taxawaay bi ñu am dañ caa uutu Mawlana Cheikhul Xayri ndax hadis yi ma lay indil tey yëpp li ëpp ci nit ñi buñ ko déggee dafay bees ci ñoom te loolu moom la ñuy tuddee beesal sunna wala dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da nga fekk mag ñi newoon ci wal xasdu ihya sunnatil amini bàyyi nga koy wax ca Rihla Konakiri waaye tamit fekk sunna su ràpp jullit ñi jëfewuñ ko wala jëfeetuñ ko nga ñëw dekkalaat sunna boobu bàyyi nga koy wax ci Rihla bi ba tey alamanil yawma indiraasu sunna kon yoon wa bàyyi tegu woon di dekkal sunna Mawlana Cheikhul Xayri tamit nga xam ne mooy mujaddid bi ci zaman bi ñu nekk ñu uutu ko ci maqaamaam di dekkal ay sunan nga xam ne mag ñi fi jaaroon yëpp loolu moo daan seen yitte boo jëlee ku ci mel ni Maam Alaaji Abdallah boo jëlee ku ci mel ni Mawlaaya Cheikh Omar Fouti boo jëlee ku ci mel ni Seydi wa Mawlaaya El Hadji Malick Sy boo jëlee ci ku ci mel ni suñu maam ju baax jooju muy Mawlaaya Seydi Ahmadou Bamba nga xam ne wax na ci benn bayti ne bil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu sama yéene mooy beesal sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam xañ na ñu am yeneen jotaay ñu mën a xool kenn ku nekk ci sa jamono yan sunan nga beesal kon su ko defee yoon wa mag ñi tegoon dañ leen a uutu ci loolu uutu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam uutu Cheikh Tidiane uutu Cheikh Ibrahima waaye ci buntu Mawlana Cheikh aywa kon su ko defee dañuy dugg ci lubbul mawdon bi directement mooy diingat sa mbokk jullit wala diingat sa mbokk jullit moo xam ne kilifa la ci biir jullit ñi ndax diingat sa mbokk jullit bu géréwu dara ci diine ji moo gën a oyof ci nit ñi diingat sa mbokk jullit boo xam ne kilifa la loolu moom nekkul luñ miin ci réew mi aywa kon su ko defee am na xadis boo xam ne maanaam xadis bu siiw la moom rek doyoon na pour tontu waaye te dinaa la indil ay xadis yoo xam ne fekkaguma ko sax ci téere bàyyi benn xadis rek laa fekk ci téere bàyyi ci xadis yi ma la war a indil kon koo xam ne ci téere bàyyi nga yem ak mën gëstu amaan na mën ngaa bañ a dajeeg xadis yooyu
naka noonu téere majaalis yi ñuy jàng ci majaalis amaan na nga mën ko fa bañ a fekk, amaan na nga dugg ci maat bi di jàng école arabe doo fa jàng hadiis yi, amaan na nga dem jàng bitim réew ci réewi arab yi ba ñëw te doo jàng hadiis yi. waaye nag ku dem ci téere hadiis yi da nga fekk hadiis yi. te ni ñuy darsoo dégg nga alquran ci réew mi di ko jàngee tafsiru alquran lu noonu la ñuy jàngee hadiis. kon su ko defee loolu mu ngi ci beneen bi it dana fekk koo xam ne jàng na waaye gëstoom yeggut fii, da nga fekk koo xam ne tamit dajee na ak hadiis yi wala dajee na ci ak yenn waaye mënu koo doxal ba tax mu nëbb ko, yooyu yëpp mën na caa am. ki njëkk a diingat kilifa dégg nga ci hadiis yi nga xam ne moom laa la njëkk a indil, Muawiya mooy ñeenteelu xalifa gannaaw Aboubacar Omar Ousmane Ali jiite jullit ñëpp. ron na ci hadiis ne bokk na ci ñi njëkk a xutba bésu feet bésu eet mooy tabaski wala korite. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraan julli ba pare soog a xutba. nee nañ Muawiya moo njëkk a ñëw xutba soog a julli, kon def na loo xam ne gisuñ ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bi mu defee loolu dafa am benn góor gu jóg ne julli avant xutba. loolu mooy li nga xamee ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon, maanaam diingat daal li Muawiya def. am ñu ko bëgg a sonal ci mbir moomu ku ñuy wax Abu Saïd al-Khudri nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon. mu ne leen kii lim def maanaam lu mu war a def la, kilifa gu def nga wax ne pourquoi mu def lii, mu ne kii lu mu def lu mu war a def la. sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa ci yonent mu wax ne yaqulu man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa zalika ad'aful iman. Abu Saïd na leen dégg naa ci yonent mu ne jullit bu ne bu gisee ab jullit ak ku mu mën a dox, moo xam mag la moo xam ndaw la moo xam góor la moo xam jigéen la, ku mu mën a do rek ak lu mu mën a jiite, bu gisee mu def loo xam ne lii dafa uuteeg diina ji, du maaruf du lu yàlla luñ digle waaye luñ tere la luñ diglewul la, na ko dindi ci loxoom. bu ko mënut mu dindi ko ci làmmiñam, bu ko mënut mu dindi ko ci xolam. foofu yàlla dafa xaaj jullit ñi ñetti xaaj. bu fekkee jullit bi ko gis dafa yor pouvoir, na ko dindi ci loxoom. bu dee nag amul pouvoiru doole waaye yàlla may ko xam-xam, na soppi loolu, na fi jëlee loolu waaye ci làmmiñam. bu dee amul xam-xam nag te xam na ne lii du yoon, na ko soppee ci xolam, na ko diingat ci xolam, na ko bañ ci xolam, na ñaan yàlla loolu jógee fi ci xolam. waaye tamit na sopp tamit képp koo xam ne am na capacité ci làmmañ di weddi loolu, na ko sopp, apprécier ko, jàppale ko. képp koo xam ne tamit am na doole dindi ko ci loxoom muy buur, na sopp kooku, na ko ñaanal, buy jàppale na jàppale kooku. looloo tax nag bàyyi ña sa deraan bi mu firi hadiis bi, dégg na Oustaz Baram ci benn jotaay mu koy wax, nee na bàyyi bi mu firi hadiis daf ne dindi ci loxo buura ko man, yàlla dogal na man duma buur, kon boobu wàcc na ma.
dindi ci làmmañ bàyyi mu ne boroom xam-xam moo ko man nag dama aw ci yoonu bëgg ne boroom xam-xam waaye yeggaguma sax mën naa am ci niveau nekk boroom xam-xam taalib laa waaye li ma jot a xam ak a néew su ma gisee loo xam ne bokk ci diina ji mën naa sukkandiku ci loolu pour leeral ne lii bokk ci diina ji ndax am naa xam-xam ci buntu boobu dégg nga léegi nag su ko defee dindi ci xol nag mooy ko amul xam-xam moo ko mën kon su ma xamee ma gis loo xam ne lii bokk ci diina ji waxuma ci mooy jëfewuma li yonent bi wax keneen ku dul manit di gis lu bokk ci diina ji waxu ci dafa jëfewut li yonent bi wax kon loolu benn hadis la léegi nag ñu ñëw ci beneen hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ma min nabiyin ba'asahu llahu fi ummatin qabli illa kaana lahu min ummati xawaariyuuna wa asxaabun yaquzuuna bi sunnatihi wa yaqtaduuna bi amrihi summa innaha taxlufu min baadihim xuluufun yaquluuna maa laa yafaaluun wa yafaaluuna maa laa yu'maruun fa man jaahadahum bi yadihi fa huwa mu'min wa man jaahadahum bi lisaanihi fa huwa mu'min wa man jaahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min wa laysa waraa dhalika min al imaani habbatun xardalin yenentu mu ne amul benn yenentu bu yàlla mosa yónni ci xeetam ci yenentu yi ma jiitu lu mooy rek am na ay xawaariyuna mooy ñi nangoo bàyyi seen itte yëpp ànd ak yow ci sa mission bi ak ay sahaaba ashaab mooy kan mooy kuy dund ak yonent bi nangul ko ànd ak moom waaye xawaari ne ñooy jiitu ñoom mën nañu bàyyi sax seen lépp wala seen lépp mën naa tardé ngir mission yonent bi su ko defee faaw mu am ci xeetam xawaari yu na ak ay ashaab yi ay xawaari yu ne ni waaye ñoom dañu am beneen daraja bu tax ñu utal leen tur jagleel leen ko ñooñu dañuy jël sunna yonent boobu waaye tamit dañuy roy ay mbiram gannaaw nag ñooñu dana am beneen mbooloo bu ñëw seen gannaaw mbooloo moo xam ne bu ñëwee dañuy wax loo xam ne duñ ko def dañuy oote loo xam ne nekkuñ ca wolof day wax ne lu waay di uyoo da koy niru wax loo du def mooy lan mooy wane ne da ngay jël sunna yonent bi te doo ko jël wala da ca tànn la la arrangé wala nga ne da ngay roy yonent bi te royoo ko wala da ca roy la la arrangé yaa ngi dégg léegi nag su boobaa nag kon ñooñu am nañ uutee ak ñi leen jiitu ñi leen jiitu ñoom ñu ngi ci sawaab ñu ngi ci yoon waaye ñooñu nekkuñ ci yoon mu ne ak ñan ba pare ne dañuy wax luñ defut exemple nga ne bëgg naa yàlla damay uti yàlla ma tax a soobu ci fayda bi waaye ku bëgg yàlla nii lay def nekkoo ci ku bëgg a am yàlla fii nga koy utee foofu la bàyyi joxeñ doxoo ca kon yaa ngi wax loo defut yaa ngi incarné lu newut ci yow ak lan di def loo xam ne yàlla digalalu ko di def loo xam ne yàlla digalu leen ko loolu mooy créer ay mbir yu bees yoo xam ne yàlla diglewu ko mooy indi ay bidaa sos ay mbir yu bees moo xam ci pas-pas moo xam ci sa jaamu yàlla moo xam ci sa jëflanteeg jaam yi su ko defee ñuy def loo xam ne digaluñ leen ko kon indi na ñaari mbir wax loo defut te koo xam ne li muy wax du ko def kon mën nañ koo xamal ne ko li ngay wax doo koy def loolu du mat manqué la koo xam ne tamit li muy def digaluñ ko ci diine ji kooku mu ngi dugal lu bokkut ci diine ji mu ngi ci dugal lu ci bokkut
yonent bi ne ñooñu nag ku xeex ak ñoom kon xeex ak ñoom dafa war jihaad ak ñoom dafa war lu tax kon yonent moo digle ne ñooñ dañu war a jihaad ak ñoom kan moo war a jihaad ak ñoom jullit bi léegi est-ce que man rek may jullit ah waa léegi su lu war jullit ñëpp man ma koy def man li may def moo tumaranke ci diina wala ñoom li ñàkk def moo tumaranke ci diina moo bokkut ci diina li may def moo bokk ci diina ji wala ñoom li ñuy def moo bokk ci diina ji li may def moo nekk gan ci diina ji wala ñoom li ñàkk def moo nekk gan ci diina ji man maa tumaranke wala ñoom ñoo tumaranke man maa jëfee li yonent wax wala ñoom ñoo ko jëfee kon yonent bi dafa joxañ ay nit ne ñooñu ku xeex ak ñoom ku jihaad ak ñoom jihaad mooy def effort ci loxo pour jëlee fi nangam wala nga def effort ci waxtaan pour jëlee fi nangam wala nga def effort ci xol pour jëlee fi nangam loolu mooy jihaad baatu jihaad loolu lay tekki booy def effort pour jëlee fi nangam boobu yaa ngi koy xeex kon léegi nag yonent bi ne ñooñu nag képp ku xeex ak ñoom ci sa loxo gëm nga yàlla jullit nga kon ku xeexut ak ñoom te mën a xeex kon naafeq nga yonent bi nee na wa man képp ku xeex ak ñoom ci sa làmmiñ ne mooy ki am xam-xam gis lii te xeexut ak ñoom dégg nga xeex ak ñoom jullit la kon ku am xam-xam te xeex ak ñoom lan nga xam nga safaanu jullit moom mooy yéefee rek wala naafeq yonent bi nee na ku xeex ak ñoom ci sa xol te mooy nga bañ leen mere leen ñàkk leen a fan ñàkk leen a sopp di ñaan yàlla seen mbir mi yàlla yàq ko ndax yow sa ngàndaay moom ngàndaayu ñaan rek nga am nga koy ñaan ci sa xol di ko ñaan ci sa làmmañ ndax amoo xam-xam waaye mën ngaa ñaan waaye tamit képp koo gis muy xeex ak ñoom ci loxo wala muy xeex ak ñoom ci xam-xam nga sopp kooku léegi nag fii nag li am léegi mooy lan dañuy seet ku nekk ci dëgg ñu bañ ko mere ko seet ku nekk ci dëgg nga ne dama ko nga bëgg ko dégg nga kontaan ci moom sopp ko di ko tagg kon gars yi dañuy safaane mbir mi yonent bi nee na nag ki nga xamee ne moom ci xol lay xeex kooku mooy ki nga xamee ne imaanam moo gën a feebul léegi nag koo xam ne na xeexut ci loxo xeexut ci làmmañ xeexut ci xol kooku gëmul yàlla du jullit loolu mooy ñaari addis yoo xam ne daanaka doyoon na waaye dama leen indi yeneen addis yoo xam ne moom moo tamis moo ràññale moo leeral maanaam addis yi ma wax léegi ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci addis boo xam ne mu ngi ci Sahih ibnu Hibbaan yonent bi nee na sa yakunu min baadi xulafaun ya'maluuna bima ya'lamuuna wa yaf'aluuna ma yu'maruuna suma yakunu min baadihim xulafaun ya'maluuna bima la ya'lamuuna wa yaf'aluuna ma la yu'maruuna fa man ankara alayhim faqad bari'a wa man amsaka faqad salima walakin man radiya wa taaba fala hadis bay am yonent bi nee na sama gannaaw man yonent ma gannaaw bu ma génnee àddina danaa am ay xalifa ñoo xam ne ay xalifa lañ ci diine ji sama gannaaw nag kon nekkul ci sama dund dana am ay xalifa yuy feeñ ci diine ji ñoo xam ne liñ xam la ñuy jëfee dañuy jëf liñ xam dañuy def li leen yàlla digal kon xalifa yooyu maanaam li ñuy wax amuñu problème kenn mënul leen a diingat
ndax liñ xam ci diina ji loolu la ñuy jëfee waaye liñ leen digal loolu la ñuy def kon ñooñu amuñ problème ñooñu gannaaw yonent bi lañ mu ne gannaaw xalifa yooyu dana am yeneen xalifa yu ñëw xalifa yooyu dañuy jëf luñ xamut di def luñ leen digalul kon yonent bi wane na ñaari xalifa danañ am ci diine ji ñoo xam ne dañuy jëf luñ xam di def luñ leen digal ak ñoo xam ne dañuy jëf loo xam ne xamuñ ko teguñ ko ci xam-xam waaye di def loo xam ne teguñ ko yàlla digalu leen ko te xam ngeen ne kilifa diina lépp lu muy def ña ko topp même bu leen ci owut mën nañ ko caa roy wala déet rawatina nag mu leen ci o kon buñ ko ci fekkisee danañ bàyyi luñ xam dem ci luñ xamut waaye dañ def lu leen yàlla digalul dégg nga bàyyi lu leen yàlla digal su boobaa indi na lu bees te moom kilifa la nee na ci diina ji kon li muy def daa war a bokk ci diina ji waaye tamit li muy jëfit daa war a nekk lu mu xam ci diina ji loo xam ne jàpp ne da ko war a jëf nit ñi roy ko ci mu digal ko nit ñi léegi nag kon da nga gis ne kon jamono yenentu boo xoolee ci siira mën nga faa bañ a gis ku mel ni man soo fekkee aada yi nga xool siira ndax ay xalifa yu ron yu fa nekkoon amutoon benn ba ñu leen di dinga di am ba nga naan lii kat gisuñ ko ci dundu yonent bi beneen bi ci tegu mooy gannaaw bi yonent bi génnee àddina xalifa yooyu njëkk a ñëw loolu tamit amutoon ci ñoom ba nga naan lii kat amut ci jamono Ababacar amut ci jamono Omar amut ci jamono Ousmane amut ci jamono Aliyu kon lii soo ko nattee ci jamono yonent bi ak jamono xulafaa yi man koo bañ a gis waaye nag soo ko nattee ci xam-xam doo uteeg man kon aada ak xam-xam wala siira jamono yonentu ak jamono saaba yi ak xam-xam nag moo lay wan ne kon jamono yonentu bi amutoon xam-xam moo lay wane ne jamono xulafaa yi jiitu amutoon waaye xam-xam moo lay wane ne gannaaw ñooñu dana am xulafaa yi ñëw yoo xam ne dañuy def lu uuteeg diina loolu yonent bi moo la koy wax kon soo gëmee ne képp ku nekk xalifa ci diina ji rek mënoo def lu dëppoot ak diina ji loolu ci sa xel nga ko teg waaye tegoo ko ci diina tegoo ko ci xam-xam am na ci nit ñi ñoo xam ne jàpp nañ ne képp ku nekk sëriñ rek doo def lu uuteeg li yonent bi wax doo ko def doo ko wax doo ko yéene ñooñu lu tax ñu jàpp loolu teguñ ko ci xam-xam ci njortu lañ ko teg teguñ ko ci xam-xam waaye ci réer lañ ko teg léegi nag yonent bi ne mel ni dañ koo laaj waa ñooñu nu ñu war a def ak ñoom yonent bi mu mel ni dañ ko laaj waa ñooñu xalifa yooyu nan lañ war a def ak ñoom ndax dañ leen war a seetaan rek ndax xam nga ne ku ne weddi kilifa coow lu rëy mën na ca am coono bu rëy mën na la caa daj ndax dañ leen war a seetaan ndax soo leen weddee doo am jàmm wala ndax yonent bi dañuy digal ñu weddi leen donte du ñu jural jàmm lan la ñuy def yonent bi ne xalifa yooyu ku leen inkaar nga bàyyi xel baat yi taale bàyyi di wax da ngay inkaar diw da ngay diingat diw yonent mu ne ku leen diingat yow faqat bari mooy mucc nga ci naafeq doon naafeq kon ku leen diingatul nag ku leen diingat doon naafeq ku leen diingat seen jëf jooju mucc nga ci bokkoo ci waaye képp koo xam ne nag diingatoo leen
naafeq nga wala yéeféer nga ndax bàyyi xel hadis bi passé ba pare yaag ñoom yene bokk jëf ja bàkkaare yene ko bokk nga ci ñi dooleel affaire bi ndax seetaan ak tooñ daf koy dooleel az-zulmu yaqwa bi sukuut tooñ danay amee doole ci nit ñi noppi ci kon yonent bi nee na képp koo xam ne diingat nga leen yow mucc nga bokkook ñoom bàkkaar yooyu ñuy def bokkook ñoom yàq yi ñu yàq ci diina ji doon naa fekk te jullit nga léegi nag hadis bi moom mu ngi nii man nag comme dama jullit laa duma naa fekk fas yéene wu ma jàppale caaxaan kon su ko defee nag kon damay diingat yonent mu ne kilifa yooyu ku leen diingat kon yonent waxu ne kilifa duñ ko diingat kilifa goo xam ne da ngay jëf loo xamul di def luñ la digalut yonent mu ne dañ laa war a diingat kon est-ce que kon problème mu xam-xam moo fi ne problème mu ñàkk xam-xam loolu rekk fi ne mais heure bu xam-xam amee képp koo xam ne da nga uteeg man gis-gis da nga xam ne man maa ne ci dëgg mais da nga xam ne nit ñi uteeg man gis-gis newuñ ci dëgg yow mi uteeg man gis-gis newoon ci dëgg sa sëriñ bi la sabooteloon mbir mi wala sa muqaddam moo xam ci kër baay wala ci kër cheikh yaa ngi dégg naan d'accordut ak man da nga ci xam ne muqaddam bi dégg nga dafa am lum réeree ci diinaam da nga xam ne muqaddam bi jaahil la dafa réeree diina te naturellement maanaam kër goo dem am na programme buñ tëral ci kër ga boo xam ne su amut ñoo xam ne ñooy contrôler loolu pour nit ñi bañ a wàcc ci loolu faaw dana am ñuy yàq ñuy doxee ni beneen doxin boo uteeg liñ tëral ci kër gi ndax malaaka ni ko yàlla bindee li ko yàlla digal rek lay def ndax noonu la ko bindee mala ni ko yàlla bindee lim ko programmé noonu lay def mais nit mooy ki nga xamee ne ni ko yàlla bindee programme bi nga ko tegal da koy suñ ko contrôler da koy wàcc kon nag lan moo mën a protéger nit protéger mbir mi ba du yàqu mooy am ñuy critiquer am ñuy xeex ak ñenn ñi nga xam dañuy wàcc yoon ñu mën leen a jëlaat tegaal leen ci yoon loolu naturellement la képp ku ko bañ programme bi nga teg sa mbooloo ci sa xadara nangoo ku ko violé bu amee ñu koy violé képp ku jóg di ko kaas doo ko aye ndax naan ko pour bëgg jàmm ak yooyu boo moytu sax yaa koy kaas ah te pays bi li leen neexul ñu ngi koy kaas lu tax ñu koy kaas parce que dañ jàpp ne li leen neexul du yoon kon nag bëri na ku la koy wax da ko arrangé wul rek wala dafa fas yéene te jëfee li yàlla wax ndax bañu bëggul benn fitna ci dundam wala mu topp bànneexu bakkanam wala moom caaxaan googu ci moo ko arrangé ndax ci lay dund ndax ci la dundam di neexee yeneen tu mu ne ku inkaar kilifa yooyu xalifa yooyu mucc nga wa man am sakaale yi képp koo xam ne dangaa téye sa bopp ci ñoom nga xam ne amoo xam-xamu inkaar mais dangaa téye sa bopp ci ñoom téye sa bopp nag mooy man ngeen bañ a waxal lu baax loolu téye sa bopp la man ngeen a bañ a jox sa addiya loolu téye sa bopp la man nga leen bañ a sopp mere leen bañ leen loolu ci téye sa bopp la bokk ta boo demee ci ruuxul adab nga xam ne muqaddam yu bëri dégg nga ñu bëri ñoo xam ne seen jàng soriwul comme man bokk na ci ñu njëkk a miin bàyyi nga fay wax ne laa tubxidanna musliman laa taxdabi bul bañ julit bul mere julit ilaa li hatki siratil muhazzabi bam mooy julit boo xam ne dafa xotti ormay sharia kooku moom mën nga koo bañ mën nga koo mere bëri na tey ñoo xam ne dañ maa bañ boo leen laajoon ndax dama xotti ormay diina ñu ne la déedéet bëri na ñu moo mere
boo leen laajoon ndax damaa xotti ormaay diina damaa wax ci diina ji lu ci bokk wala ma sos ci ñu ne ma déedéet ñu ne la déedéet ba pare ñu bëgg koo xam ne dafay xotti ormaay diina ji ñu bëgg ko maanaam man lañ waroon a bëgg ñu bëgg keneen maanaam ki ñu war a bëgg duñ ko bëgg ki ñu war a bañ duñ ko bañ ki ñu war a kontaan ci moom duñ kontaan ci moom mais ki ñu warta kontaan ci ñoom la ñuy kontaan ci moom mere ku ñu war a kontaan ci moom bañ ku ñu war a bëgg maanaam affaire bi dafa safaanu léegi nag bàyyi mu ne kon képp ku xotti ormaay sharia nañ ko mere mooy ku wax lu uuteeg alquran bàyyi wax na ne man nattaqa bi maa yuxaalifu alquran nu kaffirhu ku wax lu uuteeg alquran dañ lay yéeféerloo boo bëri na ñoo xam ne tey mere nañ ma boo leen laajoon lu ma ndax damaa wax lu uuteeg alquran dañ naa la déedéet kañ sopp mooy koo xam daa wax lu uuteeg alquran bàyyi mu ne ku wax lu uuteeg alquran ñun dañ lay yéeféerloo dañ lay weddi ndax ñun ñooy aar shariatu nahnu xumaatu sharia ñun ñooy aar shariatu ñooy garje diine yàlla ji gis nga ñun googu ñun ci lañ bokk léegi nag ñun googu bu la neexee en tant que taalibe Baay nga mbumoo Baay ne yow bokkoo foofu Baay nag moom mooy garde diine ji ñun ci yoonu Cheikh Ibrahim boobu lañ nekk kon su ko defee ñun li ñuy def Baay mu ne képp ku wax lu utee alquran ñun dañ lay weddi ndax ñun ñooy aar sharia la Baay waxoon nag ñun foofu lañ toog tey léegi nag ñi nga xamee ne ñoom bu nit waxee lu utee alquran duñ ko weddi ñoon fan lañ toog ñoon lañ war a laaj ne lii ngeen di def dafa tumaranke ci Baay dafa tumaranke ci faydu bi looloo tax nag ma ànd ak xel mu dal ci li ma ne parce que heure bu xam-xam feeñee buñ ma teg muqaddam yi ne ci faydu bi yëpp tey di dund danañ xam ne ndeke coow li bëri woon ne waaye maa ne ci yoon te waaja dafay wax ne sawfa tara isan jalal xubaaru afarasun taxti am ximaaru bu pënd bi wuree mu ne danañ xam da nga gis yow ndax man fas laa war wala mbaam loolu lu ma ci bëgg a wax mooy ñu bëri tey jàpp nañ ne maa war mbaam mi taalibe Baay yenn taalibe Cheikh yi ñoo war fas ñoo ne ci yoon waaye nag bu xam-xam feeñee pënd wuri su boobaa danañ xam ne man maa ne ci yoon waaye dana tumaranke lool faydu bi lu muy yaatu yaatu man rek ma nekk ci yoon loolu de dana tumaranke ci taalibe yi ah loolu tax nag wéetuma ma ànd ak yàlla ragaluma ku ma jege sori ma parce que damaa ànd ak dëgg te dëgg goog ma àndal moo tax même bu doon man kenn ci ne aw ma benn taalibe bu ci ànd ak man li jullit ñëpp a nekk ci benn barab man maay mbooloom jullit mi yaa ngi dégg ndax aljamaatu maa waafaqa al xaq mbooloo ci lislaam mooy ñu lu dëppoog dëgg yaa ngi dégg wa in kunta waxdaka ala al xaqi fa anta jamaatun bu dee yow kenn yaa nekk ci dëgg yaay mbooloom faydu mi yaay mbooloom tarixa bi yaay mbooloom tasawuf yaay mbooloom julli ñi bu dee yow kenn yaa ne ci julli dini yow yaay ummatu muhammad looloo tax nag léeg-léeg nga gis nit foog ne dafa wéet fekk moom moo la gën a xumb léeg-léeg nga gis nit foog ne bëriwul mbooloo fekk mbooloom mooy xeet moo ëpp sa mbooloo ndax mbooloom la islam reconnaître doxalinam la islam reconnaître kon loolu ñi nga xam ne dañ may gis may wéet ci combat bi ñu jàpp ne lu métti la déedéet méttiwut ci man de dafa neex ci man ñu jàpp ne damaa wéetuma damaa am wéttal ndax yàlla moom may wéttale malaaka yi ñoo gën a bëri nit ñi te man lañ àndal xataa bàyyi ma yeeg dégg nga njanaaw yeeg ya ca aju yëpp man lañ àndal jamaa daat bi lépp lu amul yëg-yëg ci kaw na bi man la àndal
gaay yu baax yu tumaranke yi ànd ak man ci ay quelques muqaddam ci adara bi ak quelque ci pays bi ak jaamu yàlla yi ànd ak man te léeg-léeg nit ne ma waaw yow ñu la contre bëri na dama ne contre uñ ma dañ maa xamul heure bu ñu ma xamee danañ xam ne kon dañoo juumoon te dañuy faral di wax ne annaasu ahdaaw li ma jahilu nit ñi lépp lu ñu réeree dañ koy noonu te nit ñi dañ ma réeree man dañ ma réeree parce que dafa am loo xam ne dunduñ ko moo tax ñu réeree ma mooy fooguñ ne li may incarné war naa mën a feeñ ci man ñoolu njortuwuñ ko lu tax njortuwuñ ko nag dafa am benn règle boo xam ne dunduñ ko ban règle mooy yàlla fa muy denc ay mbóotam mbindeef du ko foog loolu fañ ko foog du denc foofu maanaam règle boobu dunduñ ko heure buñ ko dundee nag danañ ma xam danañ xam sama taxawaay te taxawaay bii ma am ba taxaw toog fii ci jotaay tey bi di ko waxtaanee suñ jotaay bi ma am néew na tey ci faydu bi muqaddam boo xam ne taxawaay bi nga am man ngaa toog ci ab jotaay toog ci photo yi jàmmaarloog xeet wi yëpp di leen layal sa taxawaay ci diini ci loolu kan moo ko man kon muqaddam yi bu fekkee ñi muqaddam lañ tamit bokkuñu niveau de kon yooyu dañ ko bàyyi xel yonent mu ne kon ku inkaar kilifa yooyu mucc nga ku téye sa bopp mucc nga waaye ku gërëm liñ ne topp leen ca loolu foofu la hadis bi yem waaye dana ko mottale ci beneen hadis mooy ku gërëm liñ ne topp leen ca benn muccoo loolu moom leer na ci biir hadis boo demee ci beneen hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo xam ne Ummu Salama moo ko solo hadis bi mu wax lay Abu Hurayra moo ko solo yonent bi nee na innahu sayakunu alaykum aimatun taarifuuna wa tunkiruuna fa man ankara faqad bari'a wa man kariha faqad salima walakin man radiya wa taaba qiila ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam afala nuqaatiluhum qaala laa maasalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dana am ay njiit yu ñëw ci kanam de ay njiit ci diine ci njiit yooyu danañ def wala ñu wax ay mbir yoo xam ne da ngeen di xam ne lii diine islaam a ko digle maanaam loolu maaruf lay ne duñ xam lay ne ci diine ci waaye danañ def loo xam ne yéen da ngeen xam ne islaam da koo tere kon dañuy nekk ay njiit yoo xam ne matuñu ndax ku mat doo def lu islaam tere soo bëggee xam ne njiit yi matut seetal rek la ñuy def ak la ñuy wax nga peese ko ci lislaam looloo tax na bari na ku ñuy joxoñ naan dafa mat te nangul ñu jàngal mbiram bam jaral ko fitna gu ne nag te loolu mooy màndarga bi gën a mag ne matut parce que nanguwut ko diingat nanguwut ku jàngat mbiram yow taalibeem xamee ci ne loolu mooy màndarga bi gën a mag ne matut ndax ku toog toogaay yenantu te kenn du la critiquer yenantu amu ko yàlla amu ko ku jiite réew ne doo am opposition loolu te wax dëgg fa yàlla xamuñ ko ci diina xamuñ ko fenn mais am na ay muqaddam tey ci faydu bi ñoo xam ne kenn du leen diingat am na ay sëriñ yoo xam ne ku d'accordut ak ñoom it doo ko wax loolu mooy tegtal leen matuñu sëriñ loolu mooy tegtal leen matuñu muqaddam yonent mu ne kon da ngeen ci am nag ay njiit yoo xam ne dañuy def lu ngeen xam ne xam ngeen ne baax na dañuy def loo xam ne xam ngeen ne baaxut kon duñ nekk ay royukaay ci lépp te duñ matit
njiit yooyu nag comme dana am lan moo war jullit ñi ci njiit yooyu yenentu bi ne fa man ankara faqad bari'a gis nga baatu inkaar laa lay indil képp koo xam ne diingat nga njiit yooyu yow mucc nga képp koo xam ne bañ nga waman kariya képp ku bañ njiit yooyu nga xam ne kon njiit yooyu yenentu bi daf ne da nga leen a war a bañ dañ leen a war a bañ loolu la la yàlla sant lu tax nga war leen a bañ dégg nga wala nga bañ la ñuy def waaye fekkee dafa xotti arma sariya moom man ko bañ man ko mere comme ni ko Baye waxee ci gannaaw kon nag képp ku leen bañ sa diina mucc na am na ñoo xam ne boo leen bëggee rek bokkaale yàlla boo newee seen fans rek musirik nga tam moytul nag ñun ñu bokk ci moytul ñun ñu bokk ci nga bañ ñu te fekk bañ ñu égal yow bokkaalekati yàlla nga ndax dafa am ñoo xam ne ku leen bañ Cheikh Tidiane nee na bokkaalekati yàlla nga te Baye nee nag li gën a ndaw ci ñu ko topp dañ leen ci bokkaale waaye nag moytul ñu bokk ci ñooñu nga bañ ñu loolu day wane ne yow bokkoo ci ñi Baye di wax yonent bi nee na walakin man radee wa taaba képp ku gërëm li njiit ñooy def nangul leen seen lépp luñ def baax na xolal sahaaba yi fii ngay gis uute bi sahaaba yi am ak ñun sahaaba yi ne yonent bi waaw njiit yooyu ndax dañuy jëkkati jaasa ndax mën nañu xeex ak ñoom suñ ko fekkee yonent bi ne leen déedéet feek ñu ngi julli bu leen xeex ak ñoom ci jaase waaw léegi bu fekkee ne ñoom dañuy laajte ndax mën nañu yëkkati jaase rey leen kon kooku xam nga ne bu ko yonent wax na ko dingat ko ci làmmiñ du ko ñàkk def ah kon ñii mooy saxaaba yi nii lañ meloon kon li yonentu santaane ci mbir mi mooy dingat ci làmmiñ loolu bu fi saxaaba yi nekkoon danañ ko def ñun ñoo fi nekk ñun ñoo koy def ñun parce que ñun muhammadi yu lañ ñun ay jullit lañ kon li ñu tënk di ñu defloo di ñu tere mooy lislaam kon loolu addis la boo xam ne Ummu Salama moo ko soloo ñu ñëwaat ci beneen addis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa yakunu umaraun taarifuna wa tunkiruna fa man naabazahum naja wa man iqtazalahum salima wa man xaalatahum hëlëk yonent bi nee na am da ay njiit yu ñëw ci kanam yoo xam ne dañ def loo xam ne xam ngeen ne lu baax la ñu def loo xam ne xam ngeen ne baaxul dangeen def lu ngeen rafetlu ñu def lu ngeen rafetluwul parce que diina rafetluwu ko parce que diina rafetlu na ko su boobaa nag luy xew yonent bi fa man naabazahum képp ku jàmmaarloog ñoom xeex ak ñoom ah najaa sa diina mucc nga képp koo xam ne da nga beru doo leen fréquenté baleen yow it mucc nga képp kuy jaxasoog ñoom xalku nga sa diina yàqu na kon am na fi ay kilifa yoo xam ne ku jaxasoog ñoom rek sa diina yàqu léegi nag kilifa yi na ñëpp dajee dëppoo ñu jàngat ku ne man de d'accord naa loolu Abdullah ibn Abbas moo ko solo ñu ñëwaat ci beneen hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayali umurukum ba'di rijalun yutfi'una sunnata wa ya'maluna bil bid'a wa yu'akhiruna salata an mawaqitiha fa qultu ya rasulallah in adraktuhum kayfa afalu qala tas'aluni yabna ummi abdin kayfa tafal la taata liman asala mu ne seen mbir de sama gannaaw dana ay góor ñoo xam ne ñoo koy méngoo ñu leen di yilif ñoo xam ne dañuy fay sunna yonent bi te bokk na ci bu ma la mën a wax ne sunna su fay soo xam ne fekk naa ko mu fay gannaaw bi bàyyi génnee àddina dégg nga fekk naa ko mu fay bi ma ñëwee ci faydu bi mooy diingat kilifa diingat sa moromu taali bi dama fekk muy sunna su fay yaa ngi dégg ña jàpp ne warut te mooy ay kilifa
ñoo ko fay ah ña ci yarut nit ñi ñoo ko fay ña ko doxewut ñoo ko fay te loolu bàyyi bokk ci sëñ Tuubaa bokk ci Seydi Hadji Malick bokk ci Maam El Hadji Abdoulaye bokk ci Cheikh Omar Fouti bokk ci dégg nga kon ñan ñoo ko fay te boo wanee ne sa moromu julli bu defee lu mu war a def waroo ko wax kon sos nga dara noppi ga mu war a def loolu yaa ko sos da nga caa war a noppi loolu yaa ko sos loolu yaa ko sos ah kon fay nga sunna indi nga bidaa te ay kilifa lañ yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne dañuy sàgganee tamit julli muy jaamu yàlla dégg nga ndax wax dëgg fee la mënoo nekk nitu bidaa di keree lu du dëgg ci diine ji ba pare man boole ko fonk jaamu yàlla loolu mënta ne ah waaw léegi nag kon dañuy yéexee julli ci waxtoom dañuy sàgganee julli ci waxtoom benn saaba ne ko waaw su ma fekkee jamonaante kilifa yooyu nan lay def gis nga saaba yi niñ daan bëggee seen lépp leer ci ñoom ba duñ def lu leen di yàq seen diina utee naag tey sama classe gi ah utee na de ah voilà kon su ko defee yonent bi ne ko ku mooy yàlla kenn du la topp laa taata li man asala kilifa guy mooy yàlla kenn du ko topp kon loolu leer na Abdullah ibn Mas'ud moo riwaayé boobu aywa léegi nag kon su ko defee ci beneen riwaayé boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko riwaayé yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sa yalikum baadi wulaatun fa yalikumul barru bi birrihi wal fajiru bi fajirihi bi fujurihi fasmahu lahum wa atuhum fi kulli ma wafaqa al haqq wa sallu waraahum fa in ahsanu fa lakum wa lahum wa in asaaw fa lakum wa alayhim yonent mu ne sama gannaaw de dana am ay wulaat mooy ñoo xam ne ñooy seen kilifa ci diine ji méngoo diine ji dégg nga dana am koo xam ne dana méngoo diine ji dégg nga di def lu baax dégg nga ci baaxam ga di def lu bon ci bonom ga maanaam di def lu baax di def lu bon na ngeen leen déglu na ngeen leen topp ci lépp loo xam ne dëppoo naag dëgg na ngeen julli ci seen gannaaw bu fekkee ay njiit lañ yoo xam ne dañuy jiite julli bu ñu rafetalee ñeel na la ñeel leen bu fekkee ne ñaawal nañ nag dégg nga ñeel na leen ba pare war leen kon da ngay gis ne kon ñooñu dégg nga kilifa yi yow da nga war a am xam-xam ba xàmmee lu baax ak lu bon dëgg ak neen maarufa munkar parce que suñ waxee lu dëppoo te dëgg wala ñu oole ci lu dëppoo te dëgg càmbar nga ko doo leen ci uyu buñ la oolee lu dëppoo ak dëgg nga xam ne lislaam gërëm na ko nag nga ànd ci ak ñoom waaye nga xamee ci ne ñii lu tax lii am mooy yàlla tegul yàlla du moo leen teg ci diine ji maanaam du yàlla moo leen yónni ñu war a ne mujaddid uute yàlla ci diine ji comprendre nga ay nit maanaam yuy góorgóorlu wala ay nit ñu nekk kilifa ci diine ji ndax seeni way jur kon nag lépp luñ la wax rek loo xam ne dëppoo naag dëgg ànd ci ak ñoom lépp luñ la wax lu dëppoo dëgg bu ci ànd ak ñoom loolu beneen addis la naka noonu ci beneen riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax mu ne sayli umurakum min ba'di rijaalun yu'arrifunakum ma tunkiruuna wa yunkiruna alaykum ma ta'rifuna fala ta'ata liman asala seen mbir tamit dana am ñu ko méngoo sama gannaaw ñoo xam ne day am loo xam ne xam nga ne lii diine ji àndu ci ñoom ñu baaxalal leen ko am loo xam ne xam nga ne lii diine ji da caa ànd ñu leen koy tere yaa ngi dégg exemple tey yonent bi ne jamono bu ne xalifa yàlla day am
am njiit buy bañ loolu, bañ ko ko wax, bañ ko ci convaincre nit ñi, bañ ko ci oo nit ñi. yaa ngi dégg te ñun xam nañ ne lii dafa baax. yonentu wax na ko ci hadiis moom mu bonal ko, ndax xalifa yàlla bu amee moom du la yilifati. xalifa yàlla bu amee keneen day am cër gannaaw baayam, te moom daa bëgg a yemale mbir yi ci baayam, sax di yilif nit ñi ba faw ak ay doomam ak ay sëtam ba yowmal qiyaama. kooku dana la baaxal lu bon. lu bon mooy lan? weddi xalifa yàlla. nit dana weddi xalifa yàlla bi mu baaxal ko, mu baaxal loolu ci moom, kontaan ci moom. nit saxal xalifa yàlla bi mu contre loolu bañ koo. lu tax ma jël exemple bi parce que xalifa yàlla mooy caabeeg jëriñu. koo xam ne bàyyi nee na ku ko wan gannaaw doo jëriñu, donte jaamu yàlla nit a ginne, donte gëm nga ñu passé yëpp, kon caabeeg jëriñu kan la? xalifa yàlla moo tax ma jox exemple boobu. léegi nag ñooñu kon njiit yooyu boo jëfandikoo ci xam-xam man nga leen di xàmmee. koo xam ne boo waxee li am mu mer, boo waxee li amut mu kontaan ci yow, kooku meram nga baxee ko wut ca pays ba. meram nga du merug diina waaye merug iblis la. iblis léeg-léeg nit sol mbubam te du ko yëg. xam nga iblis moo nekkoon kilifa, yaa ngi dégg, ñu jël aadama teg ko mu ne aadama du fi nekkee kilifa. maam ak kilifteef yow ci man lay yem, wala ci ñun lay yem, wala ci suñ famille lay yem. yàlla teg mu ne d'accordul di xeex yàlla, di xeex ki yàlla teg, di xeex ñi uy ji kooku. loolu rek mooy iblis de, nekk ci guddeeg bëccëg nag te du tàyyi. kon loolu hadis la. boo demee ci beneen hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne sayakun aleykum umaraun min baadi ya'murunakum bima la ta'rifuna wa ya'maluna bima tunkiruna fa laysa ulaika aleykum bi aymatin. mu ne hadis Ubaad ibnu Saamit moo ko solo, dégg nga, Ubaad ibnu Saamit moo ko solo, mu ngi ci Majmuu Zawaa'id. am na kuñ ci seppi nag muy al ahsa ibnu abdirahman, dégg nga, moom borom Majmuu Zawaa'id nee na moom xamu ko, kooku xamu ko, waaye yeneen rijaal yi nekk ci sanad bi yëpp siqa lañ. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ay njiit dana ñëw sama gannaaw ñoo xam ne dañ leen digal loo xam ne xamu leen ko. bii moo gën a leeral liñ doon wax léegi. dañ leen digal bu leen topp xalifa yàlla bi. xam nga loolu xamu leen ko ci diine ji. xalifa yàlla moom li ñu xam ci diine ji mooy topp leen ko. ba pare ñu dégg nga ñu digal leen lu ngeen xamut, ba pare dégg nga di jëf loo xam ne dangeen koo dégg nga dangeen koo dégg nga dangeen koo sib, da ngeen xam ne day jëf loo xam ne diine ji àndu ko, diine ji àndu ci. mu mel dañ laa yontu waa ñooñ sax léegi ay njiit lañ ci diine ji wala duñu ay njiit, wala suñuy njiit lañ wala duñ suñuy njiit. yonent bi ne fa laysa ulaayika aleykum bi aimatin, ñooñu duñ seen njiit. kon dëkk bee jaxasoo rek, su ma doon ko wax ma ne dëkk bee jaxasoo rek, diine jee jaxasoo, yaa ngi dégg, ñu ne fi njiit waaye ñooñu duñ ay njiit. kon yaakaar naa ne indil naa la ay ahadis yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk benn rek doy na. yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wane xeetam bi wala misaali koo xam dafa taxaw ci frontière yàlla yi ak koo xam ne dafay politique ci diine ji. dafa mel ni aw nit woo xam ne aywa kon su ko defee loolu benn hadis la. beneen hadis bi ko gën a leeral nag mooy koo xam ne bar sax moom njiit la moom. yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis boo xam ne Muawiya moo ko soloo. Muawiya gannaaw bi ko yàlla bi mu nekkee xalifa ilif jullit ñëpp yowmul jumaa
Muawiya ñëw di xutba ne alal ji ñoo ko moom, màng gi ñoo ko moom, mooy liñ jëlee ci xare ñoo ko moom, dégg nga, ku ñu neex ñu jox la ci, ku ñu neexut doo jot dara. ci loo xam ne jamono yonent ba ci saaba yi dafa am nañ ko organisé woon, moom mu xëy na léegi teggi na loolu yëpp moom lépp, ku ko neex mu jox, ku ko neex du ko jox. bi loolu amee Muawiya mu ne bi mu waxee loolu premier xutbaam mu ne kenn tontuwut. bi kenn tontuwut nag deuxième ajjuma mu ñëwaat mu répété at ko. bi mu ko répété kenn tontuwut, gars yi dañu ragal opposé. troisième ajjuma mu ñëw mu wax ko. bi mu ko waxee nag fa qaama rajulun, benn góor jug taxaw, mimman shahida al masjida fa qaala kallaa balil maalu maaluna wal fayu fayuna man xaala baynana wa baynahu xaakamnaahu bi asyaafina. mu ne benn góor ci mbooloo mi jóg ne ko li nga wax wérut, dafa jóg raddu ko tontu ko ne ko li nga wax raddu mooy tontu delloo, li nga wax amut, alal ji ñoo ko moom, màng bi ñoo ko moom, ku bugg a dox suñu digganteeg moom ñu attale si suñuy jaasi. kan lay waxal? buñ doon tey si mooy xalifa général ci ñun, koo xam ne moo élif mbooloo mi yëpp, kooku la taxaw di ko tontu ci biir mbooloo mi, dégg nga, parce que kilifa gi li mu wax moo du noonu. waaye nit ñi ñaari ajjuma yëpp tontuwuñ ko parce que dañ koo ragal, xaw ma nag kii da koo fekkewutoon, xaw ma lu xew, loolu rotu ci hadiis bi. Muawiya mu ne buñ julee ba pare Muawiya oo waa ji dugal ko néegam, gars yi foog ne da koy rey. falamma salla amara bi rajuli fa udxila alayhi fa ajlasahu ma ala sariri suma azina li naas fa daqalu alayhi suma xaala ayuha nnaas inni takkalantu fi awali jumaatin falam yarudda alayya ahad wa fi thaniya falam yarudda alayya ahad falamma kanat thalitha ahyaani hadha ahyaahu llah sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu sayati qawmun yatakallamuna fala yaruddu alayhim yataqahamuna fi nnaari taqaahuma alqiradati fa xasitu an yajalani llahu minhum falamma radda alayya hadha ahyaani llahu ahyaahu llah wa rajawtu an la yajalani llahu minhum. mu ne yéen nit ñi, maanaam bi mu jëlee ba pare dafa jël góor gi dugal ko néegam oo waa jàkka ji ñu ñëw. mu ne leen premier ajuma wax naa kenn tontu ma, deuxième ajuma ma wax kenn tontu ma, troisième ajuma yàlla dundalee ma ci nit kii, yal na ko yàlla dundal. dégg naa yonent mu wax ne dana am ay njiit yu ñëw ci kanam seen gannaaw yoo xam dañuy bu ñu waxee lu leen neex kenn du leen tontu, bu ñu waxee lu leen neex kenn du leen tontu. ñooñu nag ñooy ñan? mu ne yonent mooy ñu ne yonent bi ne ñooñu bu ñu demee alaaxira seen fay mooy dañuy cippeelu ci safara comme ay golo yu cippeelu di wàcc ci montagne wala ab miir di wàcc, nga xam ne wàcc yu rafet la ñuy def te dañuy tegaloo. maanaam kilifa yi ngeen gis ñoom kenn du leen tontu te dañuy wax lu du dëgg ñëpp xam ko, maanaam ñooñu alaaxira safara lañ jëm, mais dañ leen di rangale ñuy cippeelu comme ay golo yu wàcc yaa ngi dégg. voilà loolu tax nag boo demee si Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa di wax ne rubba abdin qad ala indal uyun, xam nga kii moo jiite jullit ñëpp te bu ko kenn tontuut moom bu demee alaaxira golo la, day mel ni golo guy cippeelu safara. te imagine njiitu jullit ñu dem alaaxira ngay mel ni golo ngay cippeelu comme golo, kan xam nga ne yooxu dana jub fu ñu ko fogeewul. waaye tamit am na kooku li nit ñi foog mooy ni mu jiitee nit ñi fii bu ñëwee alaaxira noonu leen jiitee dugg ak ñoom àjjana. ñu dem alaaxira muy cippeelu, ñu seen ko muy cippeelu, xam nga loolu dafay bette. moo tax Sëñ Tuubaa nee na rubba abdin qad ala indal uyun,
ka annahu qutbu raha haysu yabin wasiituhu intasara fil buldaani wa huwa kal qirdi ladar rahmaani. Sëñ Tuubaa nee na bëri na ab jaam bu kawee ci bëtu nit ñi te loolu daa yomb. ku mel ni Mawlaay Cheikh Tijaan radiyallaahu anhu bu la juree mu jugee fi nga nekk xalifaam ndax di nga kawe ci bëtu nit ñi wala déet? Tijaan yëpp lay xam. yow yaay koo xam dañ lay xam te doo ci sonn ah da ngay siw te doo sangu, da ngay siw te doo wér dara wala déet ah buñ ne kii mooy kilifa Tijaan yi ci àddina bi ndax mooy doomu Cheikh Tijaan ñëpp lay xam. rawatina léeg-léeg bu la yàlla nattoo nag bu ko yàlla nattoo nit ñi nag mu niroog Cheikh Tijaan nag niroog sëñ bi affaire bi gën a kii rawatina boo ci dollee ay cangat ak ay bayraag yooyu gaa yi gën a daanu kon da ngay màgg ci bëti nit ñi loolu day am. Sëñ Tuubaa ne rubba abdin qad ala indal uyun nga xam ne boo na tëll rek maanaam bu la nit ñi invité moo xam dañ lay invité ci benn ville wala dañ lay invité ci benn stade wala dañ laa invité nangam boo na tëll day mel ni xut bu fadu jaamee moo tëll borom jamono moo tëll. ka annahu qutbu raha haysu yabin wasiitahu intasara fil buldaan sa turam siw ci réew yëpp ndax fu ay taalibe ne rek dañ ko fay xam daf fay mën a dem dañuy xam kuy seen kilifa ci jamono bi ñu toll. waaye nag mu ne Sëñ Tuubaa mu ne te fekk mu ngi mel ni golo ci Rahmaan ci yàlla. yaa ngi dégg loolu nag dañ la ko firi dañ la ci indi ñaari maanaa bu njëkk bi mooy biñ doon wax léegi kooku kenn du ko uuteeg moom ndax boo uuteeg moom taalibe yi ñoo lay éliminer. bëri na kuy taxaw yaa ngi dégg di nappaate yaakaaru dooleem de doole jëmmam nii bu doon moom ak yow rek bu ngeen dajee du la song wala déet waaye taalibe yi la yaakaar waaye moom amul doole waaye taalibe yi ay maamam la yaakaar waaye moom amul doole bu ngeen daje woon boo ko song du la song waaye ay taalibe maamam la yaakaar loolu leer na kon kooku loolu tax na lu ko neex wax kenn du ko tontu dégg nga kon su boobaa dafay bokk ci leen tu wax ne day mel ni golo ci yàlla àllaaxira. beneen bi ci tegu mooy koo xam ne lu la neex wax ci diina ji te kenn du la tontu moo mala ñooyam. xam nga mala yi amuñ luwaa doxuñ ci luwaa wala déet mala yi benn luwaa tënku leen ah da ngay xëy lekk fukki doomi jàmbur te dara du xew dara tënku leen mala yi maanaam kon kooku mu nga bëgg wax ne kooku nekkatut ci ahsanu taqwim waaye ma nga ca asfala saafiliin ca golo ya. bu fekkee ne nag kilifa la nag kooku addis bi jàngale na kon su ko defee yonent bi salaay salaam kon ci yonent bi salaay salaam ci addis boobu ba tey ci beneen riwaaya mooy riwaaya Muawiya bi ci beneen riwaaya yakunu umaraun yaquluna fala yuraddu alayhim da ngeen am ay njiit yoo xam dañuy wax kenn du leen tontu kenn du leen dingat danañ dem ba xam ne sax maanaam ku leen dingat bu ñu la yóbbee ci yoon ñu ne kii kilifay jàmbur la dingat te fekk lu dagan la ci diina fekk lu dagan la ci diina te it même bu fekkee dañ nekk ci état laïque sax état laïque bi maanaam dafa daganal nit ku nekk mu dund diinaam. kon soo dingatee sa moromu julit dañ la war a laaj ndax sa diina nangu na ko nga ne waaw sama diina de nangu na ko ñu ne comme sa diina nangu na ko loi bi loi laïque la dafa wax ne ku nekk na nga dund diinaam kon lii ñun duñ ko atte sa diina moo koy atte loolu moo waroon li nga xam ne moom lañ waroon a xam su ko defee xanaa du yéen war a wax ne nit ku nekk mën naa dund diinaam mu ne ko waaw mu ne kii diinaam moo ko wax ne ko sa moromu julit bu defee lu mu war a def critiquer ko jeex na. su fekkoon loolu day am doo gis benn kilifa nit di ko dingan muy boole ji ci état parce que xam na ne diina ànd na ci moo ko gën a xam kon loolu
yonent mu ne dañuy waxte kenn du leen tontu yataqaahamuna fi naar yatahaafatuuna ci beneen riwaaya fi naar ay yat ba mu baaxdum baaxdan dañuy rot safara di wadd safara comme ay golo yi ni ñuy wadd di njëkkante kii ñëw kee topp ca ñuy toftalante noonu la ñuy def kon loolu da nga indi kon baatu inkaar ñëw na baatu raddu ñëw na te baatu inkaar ak raddu yëpp difaa la mooy défendre waaw baatu inkaar ak raddu yëpp mooy défendre kon su ko defee loolu benn hadis la hadis bi ma la wax nag ne gis naa ko ci tafsiratul anam bi anna al ilma huwa al imam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne man xaraja yatlubu baaban min al ilmi li yarudda bihi baatilan ila xaqin aw dalalan ila hudan kaana amaluhu aw ilmuhu ka ibadati arbaina sanna yonent bi nee na képp ku génn di gëstu benn buntu ci xam-xam ngir ak réer gum fi gis mu bëgg koo raddu delloo ko jëlee ko fi indi njub wala jëlee nit ñi ci réer yóbbu leen ci njub wala mu gis fi ak dégg nga neen gu nit ñi ne mu war fee jëlee neen bi indi leen ci dëgg dégg nga li yarut da la indi bii baatinan ila baatu raddu la indi mu jaral la nga dem gëstu ji xam-xam pour leeral point boobu masalan ma gëstu xam-xam pour leeral tajiliyaat ma gëstu xam-xam pour leeral fecc ma gëstu xam-xam pour leeral bàyyi dañ koy doonam déet ma gëstu xam-xam pour leeral ñii oote doonu bàyyi kan la ci nga xam ne yooyu yëpp buntu la ci xam-xam boo xam ne gëstu li ci buntu bi yëpp yonent bi nee na xam-xam boobu nga am tiyaaba nga cee am day mel ni ku jaamu yàlla ñeent fukki at day mel ni ku jaamu yàlla ñeent fukki at lii ma nga ca tafsiratul anam kon nag su fekkee ne taxawaay bii am na delluwaay ci alquran ak sunna kon man tumaraankewu ma ci diina waaye tumaraanke naa ci nit ñi lu tax ma tumaraanke ci nit ñi parce que nit ñi dafa am ñu bari ñu xamut wala ñu seen xam-xam yeggut fii te boo seetee tey tumaraanke gi lu ko gën a yokk mooy boo seetee ci faydu bi booy xool muqaddam yi jàngut diina nga xam dañ nekkoon ci ay métier ba mu yàgg ñu lijaasa leen nga génnee leen tegee ne ak ñi nga xam ne jot nañu jàng waaye tuuti lañ jàng nga génnee leen tegee ne ak ñi nga xam ne jotuñoo jàng diina tubaab lañ jàng université lañ génnee doon liggéey ñëw tarbiya yaa ngi dégg gaa yi lijaasal leen nga génnee leen tegal ne yaa ngi dégg boo seetee ñi am mbooloo ci faydu yi boo génnee groupe yi doo bëreeti muqaddam wala déet mbooloo nag bu ay njiit yu jàngu ne fa riir da leen di yomb kon ñun conséquence la ñuy dund xam ngeen conséquence ah mooy jiital ay nit ñu amul xam-xam ba pare ñu leen di déglu ci diine ji te xamuñ ne nit mën na am mbooloo te nekk royukaay ci diine ji nit mën na am capacité dajale ay mbooloo yomb ko lool lu mu ne kum ci woo mu ñëw te fekk moom du royukaay ci diine ji nit mën na mage ci at am mbooloo te fekk du royukaay ci faydu bi nit mën na mbooloo am alal mbiram dem fu ne te fekk du royukaay ci faydu bi royukaay ci faydu bi ak ci diine ji borom xam-xam lay nekk te xam ngeen ne mbooloo mu amul organisation amul ay ordre yenn ordre yuñ teg nit dana téemi ko ne def day conférence te mën na laa kontel bayti yi mokkal mën na laa kontel aaya yi mokkal ba pare nag lu nekk mu ne laaj boo ko laaj mu ne day tontu lu mu gis ne da ci wax lu ci dina wax te lépp atte yi ci xelam la koy teg kon loolu mooy conséquence lu ñuy dund tey mais bu fekkoon yoon wa bàyyi rëddoon ne muqaddam yi jàngu nañ noppi nañ xam le liñ xam fu seen xam-xam yem ñu ebal taalibe yi ñu dem feneen muqaddam yi xam nañ di wax ndax ñoo war a xamal taalibe yi ñoo war a xamal yeneen muqaddam yi xamul te man ci loolu laa nekk wala déet man sama waxtaan pour waa faydu bi yëpp ma xamal leen laa nekk waa faydu bi yëpp nag sëf xalifa yàlla bi ndax mënu ma ko xamal dara yaa ngi dégg waa faydu bi yëpp
kon sama waxtaan du pour ñi ànd ak man waaye ñëpp la pour ñëpp ñoo war a xamee ci man su fekkoon nag ñu mel ni man ñooy wax ku noon fii ñu toll lenn ci taalibe Baay fii ñu toll lenn ci taalibe Cheikh yi fii ñu toll duñ fi toll kon conséquence bi mooy ru'asaawul jahala bi Baay doon wax nga xam ne réer gi day tax nga contre dëgg te doo ko xam réer gi day tax nga contre borom dëgg te doo ko xam fi ne ni képp ku seetaan vidéo bi mën nga xam ne lépp lu ma wax dëgg la waaye yaruñ la ci diina moo tax doo ko nangu muqaddam bi ci boppam la yar damay wax toujours ne léeg-léeg nga gis taale boo xam ne bu seenee muqaddamam day raam day sukk raam ñu naan ko am teggeen la comme Mayoro Fall jàngal nañ ko ru ëdëb mu mel ni néew ci muqaddam bi waaye nag bu muqaddam bi waxee fekkee yàlla wax mu ne du nii du tàkk ci kawam du ci am problème te ku wax ne sa muqaddam nu mu wax du nii nga am problème sa muqaddam yarul la ci diina ci boppam la yar te loolu xoolal xadar faydi bi yëpp ci xadara yëpp nga teel fa taalibe yi suñu waxee lu yàlla loo xam ne dafa uteeg yàlla taalibe yi duñ mer mais suñu waxee lu uteeg lu muqaddam bi teg dañuy mer muqaddam bi suñu waxee lu uteeg diina ji du mer mais suñu waxee lu uteeg moom mu mer bëri na ku lay yóbbu ci yoon yóbbu la ci yoon ndax da nga wax ci diina ji da nga yóbbu ci yoon ndax da nga koo wax moom te Baay dafa wax ne yonent ci diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo ko waxaan day muñ dégg nga Baay noonu Cheikh Tidiane noonu Cheikhul Khayri noonu waaye dafay mer boo laalee diina ji lay mer ashaddu hayaan wa yati liman daa wa yaxdabu lil mawla wa lil xaq yarja dégg nga buy mer day mer pour yàlla day mer pour yàlla kon su ko defee problème bi kon taalibe yi ñu bëri lu tax ñu ñàkk sens mooy muqaddam bi ñu am du leen yar ci diina waaye ci boppam la leen yar ba pare tuddee ko tegginu Mayoro Fall ga tuddee ko tegginu Baye Mbaye Niass ga tuddee ko tegginu Seydi Aliou Cissé la ba saabay Cheikh Tidiane ba saaba yonent yi fekk bokkuñ ñooñ seen teggin ci dëgg lañ ko tegoon Baye da leen yaroon ci dëgg ñu tënku ci sunna te loolu ma nga ca kaasif kon nag bokkut ak koo xam ne nag moom bu la neexee nga wax loolu neex ci diina ji mais dara du xew mais soo ku uuteeg yow dara xew kooku yarul la ci diina kon loolu du ruul adab loolu du ruul adab te ñun képp ku ñu bañ rek tey ci faydu bi war ngaa xoolaat ndax yow diina ngay dundam déet képp koo xam ne sa muqaddam da ñoo contre war ngaa xool ndax sa muqaddam dëgg lay dund ak caaxaan kon ñii dund bakkan rek ñoo ñuy bañ ñi nga xamee ne dañoo bëgg daraja foog ne mën nañu am daraja si bu ëpp seen daraja ñu nekk ci calcul boobu ñoo ñuy contre ñoo ñuy saboté ci faydu bi nag ak ci kër Cheikh te loolu mooy contre faydu mooy contre Cheikh mooy contre diina mooy contre Cheikh Tidiane mooy contre yonent bi ndax dafa am ñoo xam ne taxawaay yi am ku leen contre nga xalifa yàlla bi misri ba muy wax naan janaabi janaabu cheikh sama côté mooy côté Cheikh Ibrahim ku ma sàkkooloor yaa ngi sàkkooloor Baay parce que taxawaay bi mu am mooy bi Baay gërëm taxawaay bi mu am mooy bi dimbale Cheikh Ibrahim kon soo koy xeex taxawaay boobu wala nga contre ko mais contre nga Baay koo xam ne yow taxawaay bi mu am boo demee ci waxu Cheikhul Khayri yi da nga fekk mu koy digle ci ay bindam ba pare nga ne da nga koo contre yow te ne taalibi Cheikhul Khayri rek Cheikh nga contre kon su ko defee pour ñu tënk waxoon naa ne nañ tënk rek dara ci ay hadis du ñàkk ci suñu yeneen jotaay ñu ñëw ci ay waxu Baay waxu sëñ Touba waxu Seydi Hadji Malick dégg nga sëñ Touba ci jamonoom daraan contre sëriñ si loolu mën naa cee dafa waxtaan ba muy jamono ya muy wax fàttali ko muy wax naan sëriñ si jamono ñi si bëri ñëpp ay pièces su seytaane lañ ku tàbbi si ñoom seytaane récupéré na la julluhum fuquuqun li ëpp ci ñoom ay pièces su seytaane lañ fiitu seytaane lañ xam ngeen fit boo jëlee benn bool nga def ko nii bëy mu yaakaar ne ñëwati ne mu ñëw nga jàpp muy ñëw nga jàpp kon ñoom ñëpp fiitu seytaane lañ ku tàbbi si ñoom seytaane récupéré na la wax ci lu yaatu nag moom sëñ Touba dégg nga ci jamono ba mu woy xoqal bokkaa naan sëriñ amatut demal nga seet lan la wax ne mooy sëriñ moo tax
mu bëri woon problème parce que ñam jamonaante ñu si bëri sëñ Touba arrangé wu leen te boo demee Seydi Hadji Malick ci ifaam da nga ko fekk boo ñëwee Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu da nga ko fekk da nga dégg mu naan la tara cheikhan kabiran cheikhan kabiran nga gis sëriñ bu mag égal mag ci bëti nit ñi yat bamu cheikhun xalqun kasir mbindee fi bëri nekk ci gannaawam yaa ngi dégg ci turu diine bi ismi diin wakkulu tasrufaat yi fi adami qawaidul islam yëngatoom yëpp mooy ma ponk l'islam xam nga ku lay bëgg a def bëgg nga def yàlla morom naan yàlla yorul dara bu leen ko ragal mës ngaa gis mbindeef mu wax mës a wax loolu loo bëgg a wax nit ñi mooy nekk leen warkat li ngeen bëgg yàlla di leen ko may jox na ko yonent bi kon bu leen ko faaleete loolu mooy warkat bi loolu mooy warkat bëgg a gëmloo nit ñi ne yàlla ji ñuy jaamu nga bëgg ko ñàkkal fayda di ko def ay rëboo luy rëboo loolu saaga julit nga saaga yàlla la te julit ñaa ngi koy dégg di ko seetaan bëgg a wax ne yàlla aaya ji ni mu ko waxee du nii te yow ku wax ne yow ni nga waxee du nii taalibe yi mere ko te ba nga waxee ci yàlla meruñ yaroo leen ci yàlla ci sa bopp nga leen yar moo tax ba nga corrigé yàlla meruñu waaye buñ la corrigé ñoom ñu mer te loolu ñëpp a ngi koy dégg kon te tey soo waxoon loo war a wax ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu pays bi yëngatu boo waxoon loo xam ne day wàccee darajaay suñu maam Seydi Hadji Malick dana am ñu jóg boo waxoon loo xam ne day wàccee darajaay suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba dana am ñu jóg Cheikh Omar Fouti dana am ñu jóg mais nit di wax luy wàccee darajaay yàlla mi nga xam ne ñoo ñëpp li ñu am moo leen ko jox pays bi yëngatuwul Sénégal amul problème kon loolu lan lay tekki lan lay màndargal mooy dafa mel dañ bëgg a wax ne kon yàlla amatu fi ay gaay ñii gaay yi diw la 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 mais yàlla amatu fi ay gaay ñun nag lum tumaranke ñun ci gaay yi yàlla yi lañ bokk yaa ngi dégg ci yàlla la ñuy déparé ku ko laal ñu jóg dem ci yenentu ku ko laal ñu jóg dem ci Cheikh Tidiane dem ci Baye dem ci Cheikhul Khayr dem ci keneen ak keneen ak keneen waaye nag mënuñoo défendre ay nit te duñ défendre borom nit ñi man loolu xaw ma ko moom diina jooju moom xaw ma ko diina joo xam ne moom yàlla moom dañ koy bàyyee boppam te koo mën a fonk lu mu la mën a defal yàlla ko jox te bindu la te li la yàlla defal moo ko wala déet te boo jaaxle ci moom nga jëm te yaag moom ñëpp moom ngeen yaakaar nga bëgg a jël ab jaamam yàlla fonk ko noo fonkewul yàlla foofu tawhid newu fa foofu istiqaamatu nekkul fa foofu réussiru mag ñi nekkul foofu parce que mag ñi coono yiñ daj diinaa leen ko teg xeexal yàlla moo leen ko teg muy sëñ Touba muy Seydi Hadji Malick muy Mame Abdoulaye muy Cheikh Omar Foutiyou magi Sénégal yëpp xeexal yàlla moo leen teg problème mais du seen bopp lañ doon xeexal ba am problème kon nag ñun ci yoonu mag ñooñu lañ jaar lañ nekk tumarankewul waaye ku diina tumaranke ci yow ñu tumaranke ci yow ku diina tumarankewu ci yow nag tumarankewuñ ci yow kon in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu